boo amoon soxla nga dem ci doomi aadama wax ko mu yëkkati alalam par exemple jox la fajal la si soxla da ngay sant yàlla ndax ci yàlla la jóge mais da nga koy sant moom parce que ci moom la ko jaaral. bu leen fàtte ni man laa yashkuru naasa laa yashkuru laaha ku santul doomi aadama doo sant yàlla te xéewal yëpp ci yàlla lay jóge mais ci doomu aadama la koy jaaral. ñun nag amuñu ku dul Cheikhuna Cheikhul Khadim ma wax sax ci li mu defal diine islam ci li mu taxawoo Sénégal ci li mu taxawoo julli dama koy xoolee ci sama bopp ndax ku ma gis sopp ma ku ma gis bëgg ma ku ma gis naw ma loolu yëpp liggéeyu Cheikhul Khadim la. moom lañ bëgg moom lañu wóol moom lañu yaakaar moom lañu doyloo ci moom lañu commencé yem ci moom képp doy nañu référence ci lépp nag. Mouhamed Fadal it nekk suñu sopp bëgg ko def ko suñu xol jëlee baay ji ci jàmbaare ci bëgg diine islam ci ñeme julli ci ragal a tooñ boromam ragal a tooñ moromam jël doom ji ci bëgg alquran ci bëgg islam moom jaral ko mu jaay njuréelam jëndi ko ak taalibe bëgg it gën gi mindeef ki nga xam ne yàllaa ko tànn xas xolam ba mu set te ko ci kaw